salaamaaleykum wa rahmatullah. kon yéen mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci suñ programme biñ tuddee waxtaane borom Touba. fan yi yëpp ñu ko doon sukkandikoo ci téereb sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi tudd Irwa un Nadim. doonte ca xaaj yu njëkk ya am na yuñ doon sukkandikoo ci téere Irwa un Nadim ak yoo xam ne ni doon nañ ko sukkandikoo ci an nafahaatu al miskiya. waaye nag téere yi dañoo bokk nuñ leen taalife moo tax xam naa dañuy wéyal fi mu ne nii ak Irwa un Nadim ba mu jeex. buñ ci paree li ñu waxutoon ci Minanul Baaqil Xadim lépp ñu def ko ba mu jeex. buñ ca paree ñëw ca nafaatu miskiya ba mu jeex nga xam ne buñ paree histoire Sëriñ Tuubaa akum njàngaleem ci ñetti téere yooyu yépp dana ñëw incha allah. kon suñ xaaj bi jàll moo nekkoon 19e partie di fukkeelu xaaj ak juróom-ñeent. ñu ngi ci tolloon ci yi nga xam ne sëriñ bi jaayante woon ak boroomam bàyyi ko ba suñ boroom teral ko ci mbirum jën yooyu ak ndawal googu yu demee noonu. kon tey di suñ ñaar fukkeelu xaaj di 20e partie. tey ñu koy sukkandikoo ba tey comme niñ leen ko waxe ci téereb sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi tudd Irwa un Nadim. sëriñ bi wax na ne bokk na ci teraanga ci karaama yi nga xam ne ci xarbaax yi nga xam ne suñ boroom teral na ko ci géej gi. nee na bi ma demee ba xool samay noon ak nooni yàlla yi di samay noon bi ma xoolee seen situation ni ñu doxale ak man te ma xam ne li tax ñu man maa lor ak di ma mettital yàllaa ko dogal. te ma xam ne tamit bu ma yàlla aarutoon bu ma yàlla défendrutoon yëf yi dana ëpp loxo. looloo tax daal ma bàyyi leen ak lañ bëgg ak seeni pexeeg lépp ma bàyyi leen daal di jublu jëm ci yàlla mi nga xam ne moo yor mbir mbépp. bu ko neexee ñu lor ma bu ko neexut duñ ma lor. bi ma xamee loolu nag ci laa diyaaleeg sama boroom ci sama mbir. ma daal di wax ne yow sama boroom yow de yaa ñu bind ngir ñu jaamu la. moo tax nga wax ci alquran ca suuratu Zaariyaat aaya 56 ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ma rek moo tax ma bind leen. kon lépp loo xam ne ni nuroowut ak jaamu boo koy def nanga ca jublu ak jaamu yàlla bu ko defee nga am ca fayug yàlla. yow sama boroom yaa wax ba tey ci sa alxuraan ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum. yéen nit ñi jaamu leen seen boroom ca suratul baqara aaya 21. bi nga waxee loolu nag ña nga xam ne taw feexal nga leen ñu nekk ñu texe ca azal nga taw feexal leen ñu dégg sa ndigal topp ko. ña nga xam ne dogal nga ca azal ne ñoom ñuy texee di lañ ñoom ñu bañ a wuyu woote boobu mel ne ku tax man nag nga taw feexal ma def ma bokk ca ña nga xam ne danga leen a bindoon ñu texe ca azal bi nga wootee ñu dégg woote ba topp ko. ñooñu nag ñooy mbooloom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo jiite mbooleem yonente yépp. ñoom ñépp nag yàlla julli ci ñoom. yow sama boroom tamit nga dolli ca ne te la nga dolli sa ngëneel dong nga ko defee du luñ la force yaa seet bam neex la nga def ko. nga booleel ma ci def ma may xadiimu rasul. nga def ma may ki nga xam ne may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ca sax. nga def ma may xalifaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutu ko ci diineem wuutu ko ci xeetam. bi ma defalee loolu nag am mbooloo ci say noon
di ay noonam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di jóg songu ma xiirtalu ci man ngir lenn doo nga tax ñu dox sama diggante ak jaamu la dox sama diggante ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom de sama boroom ñi ngi def luñ man ngir fexe dox sama diggante ak jaamu la ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yow sama boroom yaa wax ci sa làmmiñu yonent bi wax joo xam ne nii la muy wund mooy kenn ku ne ci mbindeef yi am nga kër ca àjjana am nga kër ca sawara bu yàlla dogalee nga jaamu yàlla ba faatu dugg àjjana dañ lay wan sa kër ca sawara ne la kër gii de boo jaamutoon yàlla mooy nekk sa kër waaye ba nga jaamoo yàlla ba dugg sa këru àjjana gii sa këru sawara ga nga waroon a dem boo jaamut yàlla dañ koy donduloo ab yéefar mu dugg ca nit ki tamit bu jaamut yàlla wala mu nekk ci mooy te tuubu ko ba faatu ba suñ boroom tàbbal ko sawara dañ koy wan kërug àjjanaam ne ko boo jaamu woon yàlla de kër gi mooy nekk sa kër fi ngay sax waaye ba nga xamee ne jaamoo yàlla ba nga dugg sawara sa kër ga nga amoon ca àjjana dañ koy jox jullit ku gëm sëriñ bi mooy wax ba tey mu ne suñ boroom nag ginnaaw mbir mi demee na noonu sa noon yii ni nga ko xamee ñi ngi nii di ma tooñ lu leen neex ñu ma koy def di ma woo heure bu mu leen neexe fu leen neex ñu yóbbu ma di tuur ndox di ma sotti di ma buusu sàngara tàqale ma ak sama njaboot te man mësuma fayu ci ñoom te duma fayu mukk ci ñoom te duma leen masa ñaanal yàlla mukk ab safaan waaye sama boroom leen rek laa lay ñaan kër ya nga xam ne buñ jaamoon yàlla muy seeni kër ca àjjana kër yooyu laa bëgg nga may ma ko suñ boroom daal di may wuyu ne ma may naa la ko te moom loo naa la ko ba nga xamee ne dem naa ba xam ba mu wóor ma ne sama boroom may na ma këri yéefar yooyu di samay noon buñ jaamoon yàlla këri àjjana yooyu ñu waroon a dëkke bi ma demee ba xam ne sama boroom may na ma ko te moom naa ko ci laa jël kër yooyu def ko addi waa ahlu badr looloo tax sëriñ bi mi ngi koy junj ci way woo xam ne ni danaan xasida googu nag mi ngi ko tëgge muhammadun rasulullah aaya boobu walladina maahu ma ngay wax ca xasida ga ci baxaru rajas naan aataytu saxbahu manazila ida fi ljannati allati ixtamat amman ada an qasdiha ila al aadin sarafat walisxaabi alxunafaai surifat lii jaada rabbi bilmanazili lada tagarrubi mutayiban lilqalada inni jacaltuha hadaaya lissixaab radiya anhum man xamaani an saxaab sëriñ bi da ci wax ci xasida googu ne saxaabay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñooy ahlu badr jox naa leen addiya këri nooni suñ boroom yi di samay noon kër yi ñu waroon a am ci àjjana ya nga xam ne képp ku noonoo suñ boroom dana la ump kër yooyu jox naa ko saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam kër yooyu nga xam ne noonu yi duñ ko dugg mukk waaye dañ koo soppi jox ko saxaaba yi mu ne bi ma nekkee sama tumuraanke boobu ci Gabon sëriñ bay wax ci bayit yi suñ boroom may na ma këri yéefar yooyu buñ jaamoon yàlla muy seen këri àjjana mu teel sama xol waaye bi ma ko joxee ba pare nag kër yooyu ma def ko ëddee saxaaba yi yàlla na leen seen boroom gërëm seen boroom mi nga xam ne moo ma aar ci wépp niir wuy lore kon nag bi loolu jeexee
sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ne xar baax yi nga xam ne moo aju ci yoonu géej gi nee na amut fu mu yem te bu ma toggoo woon ab coono di ko jéem a topp li nga xam ne xam naa ni moo ci wér ak li ma dégg ci nit ñi rek ñu koy nettali danaa indi loo xam ne nit ñëpp danañ ci waaru waaye nag dama yem ci li nga xam ne topp naa ko ba xam ne lii lu wér la te andiwuma li wér lépp sax dama caa jël leen dong ñu xam ne nag sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana bokkoon na ci umana u sirri Cheikh al Khadim liñ naan secrétaire particulier ñi nga xam ne sëriñ bi da leen a jegal leen boppam di leen wax mbiri biiram di leen bindiloo di leen tërbiyaal boppam moom mii ci ñooñ la bokkoon boole kook lépp mu bari woon xam-xam lool maan woon lool amoonu taalibe lool kon lu mu wax rek mënees na caa jàpp sëriñ bi tamit nee na at yooyu mu am Gabon nee na juróom-ñetti at la yu manqué tuuti mu tolloog juróom-ñetti at yooyu Seydina Moussa amoon ci yonente yàlla Shuaybu di ko liggéeyal bi nga xamee ne nag suñu boroom lim dogaloon ci moom mu sax ko ca Gabon ca këri saay ca suufu saay-saay yooyu yàlla nag daa di koy baaxe mu delluwaat suufam di Sénégal ngir mu mën a jariñ aw nitam ci may yi nga xam ne suñ boroom sotti na ko ci kawam ba mu nekkee Gabon ci ay mbóot ak i leer ak i xam-xam ak i barke ak ngir mu delloo ko ba tey ci suufam ci ay goxam ngir mu dajeek mbokk naaram yooyu nga xam ne gaay yu baax lañ mel na ña nekk ca Mauritanie suñu boroom nag def ci xolu tubaab yi ñu daal di koy delloo Sénégal kon biñ ko delloo Sénégal ba mu jël bato bi mu daal di ñëw Ndakaaru bisub gaaw 1902 ci atum tubaab di 11 novembre 1902 dëppook atum kasachin di junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk di 1320 ci atum gàddaay gi bis boobu ci at moomu ci weer woowu ci la agsi Ndakaaru ci la jóge Ndakaaru nag daa di dem Ndar bi mu demee Ndar am na fa fukki fan ak juróom ba ca bis ba njëkk ci weeru koor nekkoon bisub talaata ca la jóge Ndar daa di jublu Louga bi mu demee Louga nag wàcc na ci kër rakkam ji mbokkal benn baay di sëriñ Cheikh Coro Mbàkke moom nag ca suñ xaaj yi yu njëkk ya leeraloon nañ ay mbiram mu toog fa ba guddi gaaw mu daal di fay jóge daal di jaar kër Cheikh Cilla Cissé mu jóge kër Cheikh Cilla Cissé dem ci kër taalibeem ba di sëriñ Sirelo di yor yorub dimaas ca Sanusi ab dëkk la ca Louga fa la woore weeru koor gépp di fa noppalu jeexal fa koor gépp sëriñ Sirelo nag nekkoon xaarif billaahi di ko amoonub cër turam dëgg-dëgg di Muhammad Nasiru Diin Lo
wolof nag moo yàq naan siré a Cheikh Mouhamad Nasiruddin Lo moom mi ngi gane àdduna ci dëkk boobu di Sanusi arab di ko wax Sanusa nga xam ne maamam moo ko sancoon di Cheikh Muxtaar Xujja Daraame moom sëriñ Siré Lo moomu nag bokkoon na ci taalibe yi njëkk yu jébbalu ci sëriñ bi jaayanteeg moom mi ngi jaayanteeg sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor ca at mu njëkk ma nga xam ne sëriñ bi woote na mu nekkoon boroom xam-xam bu màgg nekkoon nit ku baax sàmm woon lool taragal yàlla sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne ci ñi ëppoon xam-xam ci yoon wi la seedeel na ko bari xam-xam seereel na ko ak sell seereel na ko pëstéef bu kawe seereel na ko teggin yu bari lool sëriñ Siré Lo mi nag sëriñ Tuuba daana ko liggéeyloo ci yu bari yu wuute moom la féetale woon muy taxawu mbirum jumaay njaareem lu aju ci jumaa ji rek moom la ko dénkoon moom la dénkoon tamit ñi woor mu leen di jox ndogu moom la dénkoon tamit ñi feebar mu leen di taxaw looloo tax sëñ Mbàkke Buso ba mu koy marsiyaal ma ngay wax naan bal kaana xaqan uddatan li cheikhi fii jullil umóori moom daal sëriñ bi dafa mel ne da ko waajaloon daanaka mbiram yépp li ci ëpp sëñ Siré Lo moo ko daal lijjanti sëñ Siré Lo moomu nag mi ngi génn àdduna fukki fan ci weeru safar dëppoog 1339 ci gàddaay gi dëppoog 24 octobre 1920 bi sëriñ bi nekkee njaareem ca njaareem sax la faatoo sëriñ bi digle ne nañ ko denc njaareem kon bala ñoo jàll ñu ñëw ci dikkuk woykat bu mag boobu boroom xam-xam bu mag boobu du Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari ñëw gim ñëwoon ci sëriñ bi diir bi mu nekkee sànn nag di Sanosi nit ñi di riire fu ne di ñëw ci moom di raj-rajloo ci noo xam ne ni kenn mësu koo gis di raj-rajloo noo xam ne kenn mësu koo gis ñii ñëw di aju ci moom di jaayanteeg moom ñii ñëw di wut luñ am mu leen fajal seen aajo am ñeneen ñoo xam ne ni ay kilifa lañ yoo xam ne ni dañuy ñëw di ko ziyaare ak di ko ndokkeel ci natt bii nga xam ne demoon na ci liggéeyal yàlla ba mucc ci ñu ñëw di ko ndokkeel bokk na ca ñooña nag ci ñooñu doon ñëw ki nga xam ne kiimaan la woon ci jamonoom bokkoon ci ñi ci dàq way ngir xam-xam bu bari muy sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari yi moom nag li ko booleeg sëriñ bi lu yéeme la te xoromu te suñu boroom wane na ca ne suñ sëriñ bii ku am kashfu la kuy xam luñ ko waxut la Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi moomu mooy Cheikh Ibrahim ibnu Muhammad Diop al-Mashari yi Masar nag wala fi naan ko Masar ab dëkk la ca Louga moom sëñ Ibrahima Diop al-Mashari yi moomu mi ngi gane àdduna 1288 ci gàddaay gi génn àdduna 1354 ci gàddaay gi loolu ci atum tubaab mooy tolloog kon mi ngi gane àdduna 1867 génn àdduna 1933 moom bokkoon na ci taalibe sëriñ bi ku sëriñ bi joxoon cër nekkoon boroom xam-xam woykat boo xam ne ni bu xarala la woon bari na xasida yoo xam ne nii sax yu taaru yoo xam da ci tagg lenn ci sëriñ yi yoon wi lu mel ne sëriñ Muhammadul Mustafa ak lu mel ne sëriñ Fàllu Mbàkke sëriñ Ibrahima Faati Mbàkke ak ñeneen
am na diiwaan boo xam ne ni sax ay wayam lañ ci dajale xam da ciy tagg sëriñ Tuuba diiwaan boobu sax arrabita alxadimiya tasaare nañ ko ci atum 2017 taxqiq ko leeral liñ ci war a leeral gëstuwaat ko gëstu gu dëppook jamono ña ko def nag mooy sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom sëriñ Cheikh May ak sëriñ Abu Madiyen Soaybu Caaw ñoom ñoo ko taxqiq kon kooku mooy sëñ Ibrahima Diop almashari mbiram nag ni mu demee mooy moom sëñ Ibrahima Diop almashari moomu dafa bari woon bor lool ci benn jamono boo xam ne ni daal bor yi daal diis na lool ba xamul nu mu koy faye mu lott ci lool fu sëriñ am ci Sénégal ci kilifa yu mag yi dem na fa ngir ñu fayal ko bor bi waaye kenn ci ñoom mënu ko wala bu ko mënee defu ko yëfi tiis ci moom lool mu am ci njàqare lool noonu mu doon doxee rek muy dox ba agsi Sanosi boobu sëriñ ma nga Sanosi bi mu ñëw nag ëndaale na ay bayit yoo xam ne nii da ko wayoon ci lu aju ci bor bi ndax bor ba booba juróomi téeméer la woon ci xaalisu ngurdu muy nekk xaalis bu bari suñ jamono ji téeméer bu ne mu am kum ko sas ci saxaaba yi juróomeel ba mu sas ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am demee daal ba xool kilifa yépp mu dem ba naagu ne ñii kenn faju ci soxlaam te kenn mënu cee faj soxlaam mu daal di way yooyu toroxlu suñ borom mu dimbale ko ci barket ñooñu mu fayal ko bor bi xasiida ga ma ngi ko def ci baxrul kaamil ma ngi cay wax ne fa alaya addu yunu ixwatin xassamtuha baynal kiraami laalla ay yaqduha fa alayka yaa muxtaaru awalu xismatin wa alayka yaa siddiqana saaniha wa alayka yaa faaruuxu saalisu qismatin wa alayka yaa xusmaanana taaliha wa alayka yaa laysalka taaibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha antum kiraamun laa yaluuzu bi jaahikum shaakin nawaibi fan sana shaakiha fa alaykumu azka salaatillahi ma bikumul xawaaija xat qaadiha xasida da cay wax ne man de am naay bor yoo xam ne nii man daal dama koy séddale gaa yu baax yii ndax ñu fayal ma ko téeméer bu njëkk bi daal yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam yow mi yàlla tànn féetale naa la ko téeméer bu ñaareel bi yow Abu Bakr Siddiq féetale naa la ko téeméer bu ñetteel bi yow Umar ibnul Xattaab féetale naa la ko téeméer bu ñeenteel bi yow Seydina Usmaan féetale naa la ko yow mi nga xam ne nag yaay gayndey xare yi di bàyyu Xasan ak Xuseyn li ci des bàyyi naa la ko yéen daal yéenay gaa yu baax yi nga xam ne kenn du wéeru ci seen barke di jàmbat ay musiba lu dul bu jógee ci yéen musibaam moomu suñ boroom dana ko teggil jàmbatam dana ko fajal maa ngi ñaan suñu boroom xéewalam yi yàlla na nekk ci yéen xéewal yoolu nag yàlla bu mu dagg feek yàlla mi ngi faj seen barke ay aajo bi mu ñëwee Sanosi nag ba yëglu sëriñ bi ne bisimilah na agsi mu daal di ñëw nuyoo avant muy wax dara ci mbiram rek ak nan la séddalee bay di yeeg yooyu sëriñ bi ne ko jox ma mbuus male bi mu indee mbuus mi sëriñ bi ne ko indiwaat mbuus male bi mu ko indee sëriñ bi ne ko mbuus gu ne wàññil ma lu ca ne mu daal di wàññi fekk mbuus mu ne ñetti téeméer moo ca ne nga xam ne boo boolee lépp juróom benn téeméeri ngurdu di xaalis bari suñ jamono ji sëriñ bi ne ko jël ci téeméer nga beral ma ko nele li ci des nga andil ma ko bi mu indee
sëriñ bi ne ko booleel ñaari xaaj yi mu def ko mu ne ko boo demee nga dimbale ko ci say aajo nga xam bi mu dajalee juróomi téeméer la mu des benn téeméer te fekk moom borom juróomi téeméer la woon yëf yi nag daal di koy def xaal ci sëriñ bi ni mu xamee mbiram te wax ko dara ak ni mu ko xeetlee ci loo xam ne ni kilifay dëkk bépp lott woon na ci mu yuuxu yuuxu gu rëy sëriñ bi ne ko ana luy sa mbir ci la ko nettali xissa boobu daal di koy taril bay di sëriñ bi yéemu ci lool daal di sant yàlla kon loolu mooy mbirum sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari yi waaye nag sëriñ bi li mu nekk Sanosi ak lim ñibbisi lépp taxul noon yi bàyyi ak ñi nga xam dañoo iñaan ña ngay waaj seeni waaj ndax xam nañ ne lii moom du jur jàmm ndax lépp ngi yëngu ndax la leen di taxoon rambaaj bañ génn ko xatal gi mu leen doon xatal seen taalibe yi di fàq jëm ci moom te tey la waalo gën a aay kon sëriñ bi Sanosi la woore weeru koor bi mu jullee korite bisu alxamis la woon mu toog fa àjjuma gaaw ba ca tàkkusaan sa mu daal di fay jóge daal di jaar kër taaliboom bu ñu wax góor mag jaw fala defee jamu baynal maghrib wal isha dafa julli timis te mujj ga teg ca gee li ko waraloon nag mooy da doon tukki te dox bi metti lool coonob dox bi ba mu fa jógee mu daal di jàll fi ñu naan Màkka Sàmba Baabu Màkka Sàmba Baabu ab dëkk la ca Louga fala fanaan ba xëy suba teel di bisub dimanche mu daal di jàll kër baayam bu ndaw boobu di sëñ Ibrahima Mbàkke di sëriñ Mbàkke Kajoor sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor di doom mi Maam Balla Aysa nga xam ne mook waajuru góoru sëriñ bi di Maam Mor Anta Sali ñoo bokk benn baay sëñ Mbàkke Kajoor moom mi ngi gane àdduna 1845 génn àdduna 1908 sëñ Mbàkke Kajoor moomu nag mi ngi jànge alxuraan ci magam ji ñu wax maam Abdul Xaadir Mbàkke maam Abdul Xaadir nag moo nekkoon taaw Maam Balla Aysa maam Abdul Xaadir moom moo jàngal sëñ Mbàkke Kajoor alxuraan ginnaaw bi mu jàng xam-xamu sharia ak xam-xam wu aju ci làkku arab mi ngi ko jànge ci magam di Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru ku tedd ki sëñ Mbàkke Kajoor nag yàlla da ko baax woon xeeti xam-xam yépp mu géeju ci moo tax ñi doon sàkku xam-xam fu ne lañ daa jóge di ñëw ci moom wàllu gune ci réew mi moom nag mu jaayanteeg sëriñ bi dugg ci aw yoonam sëriñ bi nag fonkoon ko lool jox ko cër lool te wormaaloon ko nga xam ne sëriñ bi moom la daa woowee baay mbiram yu bari da ci daa diisoog sëñ Mbàkke Kajoor nga xam ne bis bi mu faatoo sëriñ bi dane kii de mooy koo xam ne nii génn àdduna te yàlla topp ko dara mbindeef topp ko dara yóbbaaliwut benn toppaanga kooku mooy sëñ Mbàkke Kajoor kon bi mu jógee Màkka Sàmba Baabu nga xam ne fa la fanaanoon ba ca fajarug dimanche mu jóge fa dem kër baayam boobu di sëriñ Mbàkke Kajoor kon ca altine ja ca tàkkusaan mu jóge kër sëñ Mbàkke Kajoor nag jëm ca kër sëriñ Masàmba Xari Jóob ma nga ca fuñ naan kër Moxtaar
Kër Maxtaar nag ab dëkk la ca Louga. fala fanaan yendu fa ca ngoonu talaata ja nag mu jóge fa dem kër Moxtaar Mareema Silla ma nga ca ñaxal tamit ab dëkk la ca Louga. mu daal di fay am ay fan daal di fay jóge dem kër Moxtaar Sàmba Jóob ca kokki guy tamit ab dëkk la ca Louga kon jaar na fu bari ca Louga. mu daal di fay yendu waaye fanaanu fa bi jant bi bëgg a sonn fa jóge fekk ña ngay waajal ay ñam waaye lekkuñ ca. kon ñu yamani foofu suñ xaaj bii di ñëw ñu ñëw nag nim agsee Daaru Salaam ak la fa xew. kon bii mooy suñ ñaar fekkeelu xaaj di 20e partie ñu ko doon sukkandikoo tey ci téereb sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi tudd Irwaa'u Nadim ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longoor ñi ngi ñaan képp ku ci jariñu nga ñaanal ñu ci fajik aajo jërë ngeen jëf.